mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. قراءتها كنز أنلت بها كوني خرجت بها من waaw mbokk yi kon bu ko defee ñu ngi taxaw ak kii di Serigne Moustapha Ndiagne moom it jëwriñ la ci tool yi. waaw mu mel ni dafa gën a féeti nag ci wàllum waañ wi su ma juumu la waaw léegi bëggoon nañ xam nag depuis kañ yéen a ngi fi ndax damay dégg Khelcom buy jub si day am ñu jiitu si toppatoo liggéey bi pour gan ñi buñ ñëwee am fuñ dal ak xéewlu ñu xéewlu ndax noonu la demee ci yow. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare mbokki taalibe bi yëpp di siyaare waa télévision Khelcom 221 TV di leen jaajëfal baax ci liggéey bu am solo bi waaw di la tontu ci sa laaj boobu rek waaw wàccaay Khelcom moom kenn ku ne xam na ni muy demee ngir ab àll boo xamante ni moom kenn nekku fi amul kër amul dara bu fekkee da nga fay bëgg indi ay nit faaw am ñu jiitu ngir defar li nga xam ne mooy makkaan mi nga xam ne fi la nit ñi war a nekk ba bu ñu fi dikkee seen nekkaay du jafe ba pare tamit du metti ci ñoom loolu moo waral nit ñi di jiitu si. maanaam depuis kañ yéen a ngi fi bi liggéey bi commencé wala avant liggéey bi commencé ngeen fi nekk pour jiitu si. waaw avant liggéey bi commencé àllarba lañ fi ñëw fanaan fi alxamis bi ñu xëyee suba àjjuma ak gars yi doog di ñëw ndax bi ñu ñëwee ci lañ defar baas yi defar daluwaay yi defar toilette yi li nga xamante ni moom la nit di soxla ci këram li ci ëpp daal donte ay tabax amu fi waaye li ci ëpp daal fexe nañ ba xamante ni bu ñu dikkee daal duñ fi manqué dara duñ fi jàmbat dara waaw. mu mel ni ki war a loolu yëpp mën nañu Serigne Moustapha Saliou la ginnaaw Serigne Saliou seen diggante ak Serigne Moustapha Saliou lan la. waaw Serigne Moustapha moom Serigne Saliou Mbacké moom mooy duñ koo jàpp ngir Serigne Touba ndax ak kenn ku nekk ci yoon wi xam nga ni mel ci yoon yi ci dëggu bëgg Sëriñ Tuubaa gi kennal ko yemale ko dara loolu moo tax ñu jël suñ lépp suñ bëgg gi suñ lépp jëmale ko ngir ni mu def Sëriñ Tuubaa waaw. waaw loolu am na solo dañuy gis ni fii mbooloo mi day xaw a takku lool te mbooloo mi yëpp bu ngeen bëggee jox kenn ku ne mu xéwli dina xaw a diis lool xéwal googu fan lay jógee koppar gi. waaw fi moom li ñuy recevoir ci mbooloo bari na lool waaw bari na lool sax koppari nag ci suñ mbokki taalibe yi rek lay jógee ndax kenn ku nekk kii day joxe fukk kii joxe juróom bu ko defee buñ ko dajalee buñ ko indee ci tool yi rek day barkeel goo xamante ni luñ ci dugg rek day mel ne loola day kawe njort lool ba day jur sax luñ foogutoon waaw loolu daal moom ñu ngi ko ciy gis bu baax a baax. waaw ndax bu ngeen sañoon gën a am yeneen matuwaay yoo xam dina gën a jëmmal bis bi wala daanaka lépp mate na ci Khelcom bi. waaw loolu tamit ñu ngi ko am danañ ko soxla bu baax ngir lan ndax tamit bëri na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy am fii dañ koy loué yenn yi suñuy mbokk taalibe bi ñoo ñu koy aal te yooyu yëpp boo ko amaloon sa bopp mooy gën a jàppandi ci yoo xam da nga koy loué waaw yooyu daal bu ñu ko amoon mu lu demee ne baas wala oto wala citerne ndox wala ay mbana wala lépp loo xam daal day baax ci ab murit tamit jàpp naa ndajam murit luñ ci am doyuñu ndax ñun kat sëriñ bee ñu itteel sëriñ bi rek lan ñuy xëy di ci compte waaw loolu daal xam naa waaw. maanaam mu mel ni ci barab bi ñu féete bokk nga ci jëwriñ yi ndax noonu nga nekkee comme jëwriñ général wala ku ci nekk dafa am bërëb bu ñu la teg pour nga jiite côté boobu. waaw mbooloo mi nag dañ ciy ànd ak suñu jëwriñ ju tudd Maam Cheikh Gueye mi nga xamante ni Serigne Moustapha moom Serigne Saliou moo ko tabbu di ko joxe liggéey yoo xamante ni yu fasanti ko yoo xamante ni dañ koy ànd ak moom nu demee ne mbàcc mi nu demee ne xollim gerte mi ak yoo xamante ni da koy ànd ak waa kër Alaaji Xabban Gueye waa daayira Hadaayul Fadaayil
waaw man nag xam naa dañ maa féetal ci wàllum jëriñ organisation ak lu jëm ci waañu ak li nga xam te ni mooy dalluwaay yeeg lépp lu ci aju rek waaw dañ ma caa jiital ma néew ci doole lool di ci sàkku ñaan yu am solo nga xam ci daal ñoom yaakaar gi am ci ñun dara du ko tas te li nga xam te ni tamit xool nañ ko ba gis ko ci ñun ba sax ñu dégguñu ko suñ borom sàmmal ñu loolu teel ñu ko ba dara du ko yàq. depuis kañ la Serigne Moustapha Ndiagne commencé di ñëw ci tooli Xelcom yi wala da nga nekkoon ci daara ji comme ñu bari niñ koy waxee. waaw daara ji moom daanaka ñun moom dañoo judd rek xam daara ji dañoo judd xam daara ji di nekk daanaka depuis santaane ba suñu seex njëkk a def ba jamono jii daanaka lépp dañ koy teewee te dañ koy taxawee te ñu ngi ñaan yàlla mu mottali ko àggaleel ñu ko ba nga xam ci ni ñu def ko ay at yu bëree waaw. mu mel ni lépp lu xew kër Serigne Saliou rek Serigne Moustapha Ndiagne day taxawee yooyu tànk lan nga yëg ci Serigne Saliou ba mu jaral la loolu. waaw ñun nag xam nga dañoo xàmmee rek xam Serigne Saliou daanaka suñ lépp dañoo jàpp ne ñi ci ëpp sax dañoo jàpp ne suñ bu mag bi ni wax sax mooy Serigne Saliou ngir lan dañoo judd rek dégguñu kenn gisuñu kenn ku dul Serigne Saliou suñ lépp Serigne Saliou moo ñu ko defal moo ñu dimbalil boppam ci kattanam gu mag ak suñ Tuubaa dénk mu dimbali ci taxawoon ci moo tax daal suñ lépp ñu jël ko jébbalaat ko waaw. léegi Moustapha Ndiagne kàddu yi rafet na loolu rafetlu nañ ko sa dernier kàddu lan lay doon. waaw di soññaat murid yi di soññaat sa bopp di tub bu baax a baax di leen fàttali liggéey bi rek ñu gën koo jàppaat ci ñi ma ko sañ a wax gën a góorgóorlu te nga xam ne fii képp ku fi dikk jëfaloo kenn jëfaloo sa baay jëfaloo sa yaay jëfaloo kenn loo fi jëf sa bopp nga ko jëfal waaw ñu gën a xam ne daal lii lum ñu mën tamit ci àdduna ak àllaaxira gën ñu jëm amut waaw ñu gën a takkuwaat gën a laxasaaywaat gën a dëgmal Sëñ Tuubaa te bàyyi yu bëree daal suñ lépp ñu jibal ko Sëñ Tuubaa waaw jërëjëf. Moustapha amagut nga soxna. waaw xam naa nag day bëgg a ñëw. day bëgg a ñëw. kon baax na jërëjëf suñu Moustapha kàddu yi rafet na kon foofu lay amee ci site bi di Xelcom 221 TV bi ngeen ñu toppee rek incha allah dinañ leen wan lépp loo xam ne rek mi ngi yemb ci liggéey bi kon gars yi topp leen ñu ak Serigne Saliou Maaw ci réalisation bi. soxna Astou Camara fan nga bàyyi ko pour ñëw ci liggéey Serigne Saliou. maa ngi bàyyi ko Touba Darou Khadim. waaw depuis kañ nga ñëw Xelcom. Xelcom démb laa fi ñëw ci guddi. waaw lan moo waral tànk yi lan la. tànk yi ñu ñëwee Xelcom daal liggéey sëñ Touba ñu fi indi ak ngërëmal sëñ Saliou. ci naka. ndax ngëm-ngëm moo ñu fi indi ak Pastef xam nga ñun gis sama genre yi daa mel ni am na ñoo xam ne gisuñu sax sëñ Saliou waaye ngëm-ngëm dong moo ñu fi indi waaw. lan nga namoo ci tool yi ba waral heure bu Xelcom wootee rek nga bàyyi sa yite yëpp ñëw ci tool yi. gëm ak yaakaar Serigne Touba ak yaakaar Sëñ Saliou moo ma fi indi waaw. ndax bi ngay ñëw am nañu booti sa ginnaaw ñoo àndal ci liggéey bi wala da nga ñëw mel ni yow rek individuel ngir ñëw ci liggéey bi. am nañu bootu sama ginnaaw kay. ñooñu nan lañ bootu woo ci sa ginnaaw. samay waa kër lañ ci sama magum kër la ñoo bokk benn borom kër ak i doomam ak samay wujju peccergo ak gone yi dëkk ci koñ bi ñoom ñëpp ma ànd ak ñoom ñëw Xelcom. mu mel ni liñ gis ci yow du lu ndaw ba waral boo leen nee Xelcom rek ñu jug topp sa ginnaaw loolu lan la. waaw loolu de am na moom joxuma leen xaalis de moom joxuma leen dara itam xanaa bëgg sëñ Touba gee tax ñu may topp. waaw. depuis kañ nga commencé di ñëw Xelcom ci tool yi ci liggéey bi. Xelcom bientôt 5 ans wala 6 ans mais ñoo Xelcom. boobu ba léegi chaque année da ngay ñëw. waaw chaque année dinaa ñëw Xelcom. chaque année nga ñëw. waaw te saa yu ma ñëwee Xelcom tam dinaa gis sama bopp loo xam ne aw ma ko woon daaw wala aw ma ko woon daaw jéej te am naa ko ren. te am nga ko ren. waaw. mu mel ni loolu tawfeex ju rëy la mu mel ni ci waañ wi nga féete ni nga nekkee ci waañ wi nekk soxna waañ wi nan lay demee ak ñi ngi fi nekkal liggéey bi nan lay demee. waañ bi métti na méttiwul parce que gone yi ndaw ñoo fi nekk ak i mag da nga leen di muñal rek xam nga gone moom du tee dañuy siisu mais du tee da ngay topp seen kaw rek njabootu kanaara lañ koy def dañuy jiitu nga topp seen kaw boo bëggee siisu ànd ak ñoom rek doo mën a dem foog ñu def njabootu kanaara doom yee jiitu yaay topp seen kaw waaw. ndax liggéey waañ wi dafa mel ni metti na lool wala tool yee gën a sedd. non tool yi seddul liggéey sëñ Touba dara seddu ci parce que daa mel ni dañuy jënd si te kuy jënd doo am lu yomb amul Xelcom fii jëf-jëf rek moo fi am kenn du liggéeyal kenn lu fi waay liggéey moom ngay yóbbaale kenn du liggéeyal kenn waar bi ku nekk ak sa waar la fu ñu la teg rek xamal ni côté boobu nga war a liggéey te kenn du yóbbul kenn da ngay gis léeg-léeg ñeneen ñi demal ci waañ wi ñii dem ci tool yi nga naan déedéet man tool yee ma fi indi mais ñu dem tool yi bu ñu ñibsee añuñu liggéey bi du dem du dëgg kon nga xam ne liggéey bi tool bi ak waañ bi yëpp benn liggéey la rek parce que ku dem ci tool yi
boo ñibsee añoo doo mën a taxaw de ku nekk ci ndox mi boo ñibsee naanoo ndox doo mën a taxaw loolu yëpp ci la liggéey sëñ Touba la bokk kon nañu muñalante ñun ñun ñëpp sëñ Touba la moo ñu fi tax a ñëw nañu muñalante te di suñu bopp bàyyi suñu bopp ci loxoy sëñ Saliou am na lépp magasin yi du jeex bu ñu góorgóorloo tuuti rek léegi te rek macha allah dara yàggul. bëgg naa xam kan mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou bu dee mën nga ñu see wax tuuti rek. sëñ Saliou ku ci mel ni man xaw ma ko bu dee yàlla dëgg rek la bëgg. lan la ñu mën a wax ci Serigne Saliou. sëñ Saliou xaw ma ko maanaam dama ko bëgg rek man waaye xaw ma ko. waaw man Casamance laa dëkk sëy moo ma indi Touba mosuma xam koy sëñ Saliou dama daan ñëw màggal gis ko nii dem mais bi sama borom kenn ñëwee Casamance boobu ma ñëw fii laa ñëw mu nekk ab taalibe sëñ Moustapha mu sëñ Saliou ma fay dem ba yàlla dogal may ñëw Xelkom benn yoon laa man si ñëw Xelkom bi ma ñëwee Xelkom nag may leen xaarim ma ne xaarim fii la ñuy wax Xelkom mu ne waa fii mooy Xelkom ma ne Xelkom moom métti na di amul kër amul dara mu ne ma fii la ñuy fanaan ci biti mu ne ma gëmal li la fi indi te gëm sëñ Touba xam ne da ngay ñibbeeg jaam gëm-gëm googu nag moo ne ci man ba tey gëm ne bu ma fi ñëwee ni ma fi indi gëm li ma fi indi te moo tax damay ñibbeeg jaam sooba yàlla. ndax moom mi la fi andoon gëm nga ni naxu la wala am na looy njort. non non gëm naa ne naxuma ndax bu ma naxoon du ma indi fii te bu dee ay naxel la doo fi gis lii yëpp lu yàgg dëgg lay doon ndax ñun fekk am na ñu fi fekk suñu maam yi ñu ngi woon fii suñu yaay ñu ngi woon fii suñu baay yi ngi fi te ba tey ñëpp a ngi ñoo Xelkom ñuy juddu gën a gëm parce que ñu juddu am na ñoo xam ne xamuñu sëñ Touba am na ñoo xam ne seen maam yi sax xamuñu sëñ Touba te teewul dañoo juddu gën a gëm ñoo xam ne ñu gisoon nañ sëñ Touba loolu dong nga ñu tax a ñoo Xelkom ñun. maanaam boo sañoon daal ci murid gi ngay dee mu mel ni judduwoo ci murid gi ni ma la déggee nga waxee judduwoo ci waaye ci nga màggee tey ci nga fas yéenee amul njaboot te ci nga fas yéenee faatu mën nañ yàlla na yeex lan nga gis ci murid gi ba tax nga mébét loolu yëpp. murid gi de wax dëgg fa yàlla ab tijaan laa woon pire sama waajur yi tijaan lañ ma am borom kër murid mais sama yaay ab murid la woon magam bu góor moo njëkk taxawal oto Casamance di ko indi Touba amul fay te Casamance Touba 15000 la paas bi muy jël oto di ko taxawal buntu këram boobu bus amul minicar yi ñoo amoon ak car mu koy taxawal buntu këram mu ñuy indi kër nu mu tuddati sax sëñ Souaïbou foofu la suñu waa kër di daal bu ñu ko sëñ Souaïbou waa Casamance fa la ñuy dal ñun waa Kafountine lañ bi ñu fee dal sama nijaay moo fa njëkk a indi oto kër sëñ Touba bi nekk Kafountine sama nijaay leen ko daggal kon xam nga loolu wër na mais man mosuma xam affaire de murid kii tijaan la kii murid la kii lii ma ñëwee Touba nag branché wu naa macha allah waaw waaye gëm rek ak sant sëñ Touba moo ñu fi bàyyi. murid ak tijaan yëpp benn lañ mu mel ni yoon woo jaar rek da ngay dem waaye nit ki moo xool wan yoon la taamu pour jaar mu jaar ci yoon woowu lan mooy sa dernier kàddu. sama dernier kàddu mooy ñëpp nañu fas yéene góorgóorlu te sant yàlla xam lu la indi Xelkom ak xam li la bàyyi ci àddina bu ñu góorgóorloo tuuti rek yëpp jàmm lay doon waaw incha allah. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan Serigne Saliou mu teg la loxo mu mel ni soxna si dégg nañ kàddu yu mu wax kàddu yu pëseef la te it ku ko déglu xam ne dégg nga dëgg kon mbokk yi lépp fii lay xewee ci site bii di Xelkom 221 TV avec Serigne Saliou Mawo ci réseau bi Serigne Modou Mamoun Sène ñàkki bàkkaar ci kàddu gi mbokk yi jaa ngeen jëf ci kanam tuuti rek ñu andiwaatal leen leneen jaajëf. waaw asalaamaaleykum mbokk yi mu mel ni ba tey ñu ngi taxaw ak kii di Seydi Mokhtar nga xam ni lépp loo xam ne ci Xelkom ji mën nañ ni wàllum installation courant la bëri na ci côté boo xam ne moom mooy ki koy jëmmal ba mu yemb ba lamp yi mën a tàkk ñi bëgg a charger branché seen téléphone ba ci Xelkom Serigne Cheikh mu mel ni maanaam ci wàllum électrique lay dox moom waaw léegi liggéey boobu nan lay demee ak nan nga koy doxalee fii ci Xelkom bi nga xam ne installation bi yombul. alhamdulilahi rabbil alamin fatah wahab ya razaq ya maliki lifta wa habli warzuqni bikun ana dayqi azil hajina bil bishri mahmadadi xata uqima li dinillahi arkana yashir rujuhi li tuuba wahmini waqini azal waratul bisama iskana laka sama wal aradi wal hawa bila musharikin li rubin sirhu bana ajib wa salli bi taslim ala sanadi muhammad wal taxalifa aqibana subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum waa ëtt bi
télé bi ñu ngi leen di waa Xelcom 221 TV ni 221 tur bu maanaam chiffre bu am solo la yàlla na suñu borom daraja jooju mu def mu koy njort barki yonent bi wàll njëkk may ñëw ci li may def damay ñëw ci yéen ci wàllu bi ngeen di def maanaam wàllu leeral communication la am solo la ndax dina tax ñu xam dina tax tamit ñi nga xam ne xemeem nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa xam pan lañ koy jaarale ngir liggéeyal ko ndax nit dina bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa te du xam fam la koy jaare kon leeral gi am na ci solo ñu ngi leen ci sant bu baax a baax bu loolu weesoo wàllu courant bi ci dal yi wala ci liggéey bi daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la gannaaw ay nit dañuy jógee seen i barab jógee seen i kër bàyyi seen i kër ñëw dëkk ci àll bi ñëw nekk ci àll bi sànc fi maanaam yell na ñooñu bu ñëwee ñu doonte as tuut la ñu mun koo sentir ñu ngi seen kër loolu lu leen ko mën a may nag day bokk ci wàllu leeration mooy courant gi ñu mun a am lumière bu ñu bëggee charger seen i appareil ñu mun a charger seen i appareil loolu day yombal liggéey bi nosin bi nag lu am solo la maanaam dafay am ñi nga xam ne ñoom ñooy jiitu njëkk dal bi di ñëw ñooñu nag buñ jiitoo ñoom ñooy de passefu jéem a installé dal bi bu ko defee gan nit ñi buñ ñëwee dinañ fekk lépp yomb installation bi bokk na ci mbiru bâche yi yeeg defar wanag yeeg ba si wàllu courant bi def gis comme ni ngeen ko gisee nii rek nu mel day mel ni ay poteau la ñu takk si ay fil mu am ay rallonge yoo xam ne nit ñi dinañ si mën a charger loolu yëpp nag lu koy maanaam lu koy jëmmal ruu gi lu koy doxal mooy maanaam xidmatun la maanaam xidma la liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ni di demee ko laajte woon te ne ko liggéey bi lan nga si am yaakaar naa du la ko mën a wax kon loolu mooy xidma maanaam da ngay liggéeyal nitu yàlla nga xam ne ku yàlla gërëm la ngir sàkku ngërëmal yàlla ci moom loolu lu am solo la di ñaan suñu borom mu yàggal taxawaay gi ak kattan gi ak mën-mën bi boo gisee maanaam comme ni nga ko waxee rek wala yaakaar naa wàllu électricien moom suñu borom ñun dañu koo jagleel yaakaar naa tey la ci ñaari semaine ak lu teg bu ma juumul maa ngi ci àll bi waaw 2 semaines ak lu teg yaakaar ni mbokk yi nga xam dañu ñëw ñu ci bari démb lañ ñëw mën nañu ci àjjuma gi yow nga def fi 2 semaines mu mel ni kon installation bi yombul waaw te jot gi tamit lu jafe la ci déplacement bi nga ñëw gan yëg-yëg nga am ci loolu ba mu jaral la nga teel a bàyyi sa yitte ñëw ci tool yi waaw falilaahi alhamdu yëg-yëg guñ ci am mooy maanaam oyof na toll ndax dañoo nekkoon ci daara ji doon ay dongo tarbiya ba soppi liggéey bi dellu si suñu yitte bopp kon kooku maanaam day woyof ci moom mu ñëw ci liggéey bi xar ci tànk tibeem yaakaar naa le 19 bu ma jum le 18 novembre laa jógee Ndakaaru ba teel a le 2 12e mois kon xam nga loolu maanaam dafay am suñu borom def si sa xol njëkk ngay mën lii kon bu doon loolu maanaam xëy na duñ ko mën wala kat buñ koy def tamit maanaam dina doon koppar gu bëri goo xam ne nit ñi ñooñu koy maanaam dinañ ñu ko fay ñu soog ko mën a def loolu mooy keno gi maanaam keno gi daa doon loo xam maanaam Serigne Saliou dafa am lu mu def si ñun loo xam ne maanaam di nga mën a liggéeyal yàlla te doo maanaam doo ci yëg sa bopp ba noppi di nga ko def ak mbégte donte day ànd ak coono waaye coono gi coono bànneex lay doon ndax kat yoonu yàlla moom yombul te ku la ko yombalaa da lay nax te yoonu yàlla moom yaakaar naa ku si ngooy maanaam ba ci di ci séentu noflaay jàppal ne moom ku la ko yombal dalaa nax ndax inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah maanaam ba saxaaba yi bañ doon jaayante si bayatu ridwaan ci bañ doon jaayante yonent bi maanaam loolu man dama koy gam-gam leeg lii ndax boo gisee lii jaayante dëgg la jaayante dëgg la mooy tax nga mun a nekk fii nii te doo xalaat fa yow fa nga jógee bu loolu weesoo maanaam bennoo gi ci biir dal yi dafa am solo ndax kat Alxuraan moo ne waxtasimu bi xablillahi jamii'an wala tafarraqu maanaam ngooy leen ci buum bi te bu leen taqali ko loolu mooy jëmmal lii yooni murid nag dañoo am lu am solo loo xam ne lu kenn amul muy yooni murid maanaam dañoo nangoo toppante maanaam képp ku nekk si ñun nag maanaam da ngaa nangoo bàyyi dara si sa morom si sa bopp ngir defal ko si sa morom waaw loolu mooy tax liggéey bi nosin bi mun a jaar yoon
kon ñu ngi wàccee foofu suñuy kàddu. maanaam bala ngay wàcce kàddu gi mu mel ni li nga yëg ci sëriñ bi. dëgg li nga maanaam li nga yëg daal nekkul lu ndaw ci sëriñ bi ba mu jaral la lu mat 2 semaines nga nekk ko ci àll bi di Xelkom ngir préparation tool yi nekk ci wàllum installation nga xam ne bari na ci ñoo xam ne donte ñu ngi ci murid gi ñu ngi ci daara ji ñu ngi ci nangam dañuy nekk ci lenn ba mu ni këtinu joon ñu door a wàcc ban yëg-yëg nga am ba tax nga teel a bàyyi sa yite lan nga yëg ci sëriñ bi. waaw falilaay xam ne li ñu yëg ci sëñ bi moom lenn la te yaakaar naa loolu la ñëpp di yëg ci sëñ bi mooy sëñ bi dafa liggéeyal yàlla ba am ngërëmal yàlla boo am yàlla maanaam bu fekkoon yàlla jëmm la lu ñuy téye kon damay ne sëñ bi téye na jëmm yàlla gi kon loolu lañ am yëg si sëñ bi ak maanaam sëñ bi nu mu fonkee woon ab gone nga xam ne maanaam dafa nangoo coono ngir gone ba pare gënal ndongo yi seen ay njabooti boppam kon yaakaar naa ker googu ku ci nekkoon ba màgg yaakaar naa di nga maanaam yitu sëñ bi da lay gënal sa yitu bopp te daanaka ñun lu nekk si ñun ñëpp ci kaw ba si suuf ci biir zahiran wa baatinan ñun Serigne Saliou moo ko def si ñun kon waaw Serigne Saliou moo ko def kon alhamdulilah maanaam loolu day yomb maanaam yëg-yëg boobu mënuñ ko fay bi ilaa yawmil axira mënuñ ko fay ñu xanaa di ko ñaanal suñu borom yokk ngërëmam ak leeram barki yonent bi yokk daraja yeeg maqaama yi ci daraja Cheikh na si Ahmad. ñoo xam yow yaay kan comme ni ñuy dégg ñu naan suñu diw électrique maanaam ci ban entreprise nga ne wala ban société. waaw fa lillahi alhamdu man de daanaka sama entreprise bopp laa nekk jamono gi may wax waaye nag jamono si ginnaaw ba may jógee daara ja dama nekkoon ci entreprise nit ñi di fa liggéey lu mel ni wàllu décoration dama ko doon def tamit dama doon liggéey naa Senelec comme agence Senelec boo xam ne day liggéey di wàcc Senelec di ko fay liggéey naa tamit si GIE yi nga xam ne maanaam Senelec day am marché jox ñu liggéeyal ko comme si que Senelec mooy liggéey waaye benn pàcc la moo koy liggéeyal Senelec. léegi ci bërëb bi nga nekk fan yi ins bi nii nan la tudd. ci li ma nekk. waa jamono gi man maa ngi sama entreprise bopp muy Al Mokhtar Baas. waaw ñu bëgg mu àgg wala mu kawe sax fa Xelkom Baas àgg ndax kat Xelkom Baas moom fii la ñoo bokk fu ñuy rootee rek góor a jëy yal na ko yàlla yërëm te yokk ay leeram moo bokk ñun ñoo bokk fu ñuy rootee kon yaakaar naa yàlla muy borom dun bi tey maye lu mu may góor a jëy ci Xelkom Baas yal nañu barke boobu topp ba Al Mokhtar Baas fu ñu seen fépp fu ñuy seen Xelkom Baas maanaam ñu seen Al Mokhtar Baas fu kawe foofu. bu ma ne fu koowee foofu nag maanaam léegi-léeg nit mun na ko bañ a dégg waaw mun na waaye du diir mbàgg waaye maanaam suñu borom moo ne nit ki foo ma njort rek fala lay toll te maanaam moo ne deeleel may ñaan ma leen di may suñu borom sax day waaw day moom dina mere sax jaam boo xam ne du ko ñaan loolu yëpp boo gisee ñu koy mébét mooy ngir mun a jekku liggéey bi ndax kat boo nekkee ci liggéeyu jàmbur Xelkom gi dikk yaakaar naa fukki fan ak juróom def ko ci àll bi te nekkoo si sa liggéeyu bopp yombul looloo tax ñuy xar suñu tànk te bi ngir amal suñu yëfu bopp bu ko defee sëñ bi saa yu woote dina fekk ñu oyof te mun see dox ni nga xam ne moom la ko moo noonu la ko bëggee bu keroog muy noppi maanaam yitte sëñ bi saa yu taxawee daal ñun suñu yitte bopp far na ba keroog si yitte sëñ bi du noppi walillahi alhamdu allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabiyul ummi jërëjëf kàddu yi rafet na Sëñ Muxtaar ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di rafetlu kàddu yi wax ji mu fi wax am na solo te it noonu lay demee daanaka ci bépp côté ku ci nekk liggéeyub Serigne Saliou bu xësee commencé da ngay bàyyi tey ak yu tey nekk ci tool yi te yaakaar naa ni mébét bi yëpp ngir bëgg a jëriñu ci Serigne Saliou la jëriñu ci Serigne Touba Cheikhoul Khadim loolu rek mooy tànk yi kon mbokk yi ba tey ci Xelkom 221 TV. waaw mbokk yi mu mel ni ñu ngi taxaw kii di Baye Xabane Gueye ñu naan ko Alaaji Baye Xabane Gueye mën naa ni moom ci jëwriñ la bokk ci barab bi ñu nekk bokk na ci ñi nga xam ne yaakaar naa ni mbir mi bu dee dox fii ci yemb gi maanaam wàllum xéewal gi yëpp organisation bi bokk na ci ñu koy diriger maanaam ci bopp bi mën nañ ni ginnaaw maam Cheikh Gueye mën nañu moom lañ ciy teg Baye Xabane Gueye say tànk fii ci Xelkom lan la ginnaaw donte xam naa ko sax jërut ma da koy laaj mais am na loo xam bu ñu koy laaj daanaka ñiy seetaan la tànk yi lan la. sëñ Modou Mamoun ginnaaw bu leen nuyoo siyaar leen yéen waa Xelkom 221 TV di leen ñaanal saa borom yokk leen doole yokk site bi ba. yaatu ci àddina bi yëpp ginnaaw loolu ñu ngi nuyu suñu buntu ci Serigne Saliou Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Saliou di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi loolu di ànd ak wér di siyaar mboolem
njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp ak taalibe bi yëpp di ñaan ñëpp jàmm waaw di am mbégte bu baax mel na ne daaw ñëwoon ngeen fi defoon fi interview defaat ko fi ren ñu ngi ñaan déwén ñu defaat ko ay ati at di rafet lu baax seen liggéey di wax ne suñu teewaay fii ci Xelcom ji mooy diggante taalibe ak sëriñam sëriñ bi amul lu dul joxe ndigal ci taalibe bi it amul lu dul jëfee ndigalu sëñ bi looloo waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fii ci tool yi sëriñ bi nag daa joxoon ndigal ne na ngeen xam ne décembre saa bu dikkatee ajjuma ji ci njëkk mooy doon ajjuma ji nga xam ne ci la ñuy liggéey bi moo tax it bi mu jubsee ñun ñëpp bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fas yéene ñëw ci tool yi fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bi ba liggéey bi nekk sëriñ bi bëggee moo amee ko ni kon daal loolu moo waraloon suñu tànk fii ci tool yi ñun it ni nga ko waxee tànk bokk nañ ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ne liggéey bi suñu loxo la jaaree bi mu jógee sëñ Maam Cheikh ànd ak mbokki taalibe bi yëpp ak si fii ñun it yàlla dogal na ñu féet luñ ci wàllu café gi it mooy ni ñu ko yore mooy da ngay xam ne saa bu ñu demee ba guddi gi xaaj na dañuy jóg 5 heures wala 4 heures jug tàngal café gi fexe balaa asamaan see leer ñu mën a yee mbokki taalibe bi yëpp ñu teel a njëkk nga xam ne maanaam xëy mi moom day gaaw loolu daal moom lañ doon def ci café gi bi soppit mooy bu demee heure bi jot takkusaan nga xam ne ku ne xam ne murid moom digganteem ak café bu xëyee naan ko bu demee ba digg bëccëg da koy naanaat bu demee ba ngoon gi it da koy naanaat moo waral waxtu yëpp daal ñu fexe bay am café saa su ne waaw loolu daal moo doon doxinu café gi. mu mel ni café donte daanaka njëg gi xawu koo seer mais li nga fi wax ni ak mbooloo mi yëpp caaxaan café lu leen waaw lu doy moo leen di café koppar googu fan lay jógee Baye Xabaan. waaw koppar googu de xanaa maanaam ginnaaw bi sëriñ bi jàllee ñi nga xam ne ñoo dirigé dal bi ku ci mel ne sëñ Maam Cheikh ak mbokk taalibe bi ci ginnaaw yëpp ku nekk ñun da ngaa jaayante sa diggante ak sëñ bi café gi yàlla dogal na ne bañ koy tàmbali booba mën naa ne maanaam matul benn baraada maanaam boobu daal bëriwul gën ngaa bëri matuñ fukki nit ca booba bu daan ñëw dañuy fexe ba ku nekk ñun la nga mane nga def ko ca booba man damaa féete woon ci wàllu café gi ak suukar si sëñ Maam Cheikh féete fenn soxna Nday Faye ak mbokk taalibe bi ku ne am foo jàpp loolu waral nag mbir mi di àgg di màgg ba àgg tey jii mel na ne nag yokkute gu rëy am na ci ndax mbur yi ngeen gis ci suba ñu ko doon joxe ren defar nañ 300 et quelques pains ren nag def nañ 455 pains te bëgg nañ déwén incha allah mu yokk ba àgg 1000 loolu it ci maanaam ci njàmbaar mbokki taalibe bi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci café gi sëñ Mor Dieng Maguette Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci café gi ñooy fexe ba loolu di am nga xam ne sukkar seeg café geeg mburu meeg chocolat beeg mayonnaise bi leen ci mburu yi yëpp commission boobu nga xam ne ñoo ne ci café gi ñooy jaayante seen biir fexe ba loolu am daal loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy doxee ci wàllu café gi. mu mel ni donte bu fekkee koppar day jógee feneen di ñëw ci yéen li ci ëpp yéen a koy matale avant muy ñëw ci yéen kon tey yaakaar naa ne murit buñ ko waxee jaayante ci la bokk te jaayante li koy waral pas-pas bu mat sëkk ci la bokk te pas-pas boobu mi ngi ci yéen kon rafet na tamit ñun ñi nga xam ne donte dañuy bëgg a ñëw Xelcom te mënuñoo ñëw ñu yëkkati yóbbal ca ko ci seen i loxo te boobaa bu ngeen ko defee ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi dugg ci tool yi gëm naa ne yool ba dana àgg Alaaji Baye Xabaan sa diggante ak Sëñ Saliou lan la. Sëñ bi laaj boobu daa rëy moom mooy sama lépp Sëñ Saliou di mooy sama lépp waaw Sëñ Saliou daal aw ma ci àdduna lu ko gën a rëy la Gana Messere lañ ko waxoon ne ko maanaam ci àdduna lu ci gën a neex mu ne Sëñ Tuubaa ma ci gën a neex man sama àdduna Sëñ Saliou ma ci gën a neex ndax ñun xamuñ Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou la ñu xam waaw nit nag booy fëgg buntu da ngay xool buntu ba nga xam ne yaakaar nga ne boo fëggee mu ubbi nga fëggee fa waaw Sëñ Saliou dafa waxoon ne sàllaw de na ngeen xam ne seen diggante Sëñ Tuubaa càll la gu gàtt la ndax keneen koo gis de góor day jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci góor góor jàpp ci Sëñ Tuubaa waaye yéen a gën a ñàpp ci man mën a ñàpp ci Sëñ Tuubaa loolu nag moo waral ñun suñ lépp suñ xëy suñ gont suñuy nelaw suñu yëngu suñu daal lépp Sëñ Saliou waaw suñ fépp daal Sëñ Saliou waaw fas yéene sax ci moom rek sey ci moom rek di ko ñaanal suñu borom doole na ko fayal ndax lépp moom la ndax ki nga xam ne biñ la koy jox amagoo juróom-ñaari at yu mat mu jël la teete la nga xam ne gone yeeg ni mu naqaree yar mu jël la yóbbu ci këram nga def fa ay weer mu jël la fi indi la ci daara ji la teg ci yoon ba tey nga mën a màgg doon magum jëmm ba lépp loo xam ne am maanaam luy ndur am folo nga xam ne gone daara ci jaar yàlla musal la ci gannaaw yàlla ci jëmmam la jaaree kooku loo foo mën ne ci àddina da ngaa war di ko sant ci say nelaw soo yeewoo sa yëngu sa dal lépp Sëñ Saliou moo tax ñun fu Sëñ Saliou soxlaa amatuñu itte waaw lépp lu na am nga xam ne suñu njaboot tey jii nii suñu soxna bu amoon doom ju ndaw joo xam ne amagul semaine si incha allah bu ñu ñëw Xelcom dañuy ngam ci loxoom indi waaw ndax lépp moom la waaw kon daal bu deful loolu góorewul ñun daal maanaam sant rek comme ni nga ko waxee sànq sant daal moom mënut a weesu sant waaye sant nañ bu baax a baax. li nga wax noonu lu wér la moo tax nga am tout tànk tuddee ko ban yëg-yëg nga am nga xam ne tuddee doom gëm nañu lu fort la te it yaakaar naa koo koy tuddee am nga yaakaar ci moom ju mat sëkk ba ci moo xam muy sa xarit wala sa dëkkantoo yow nga jël Serigne Saliou tuddee ko sa doom te mu leer na bu dee wëlis fii ci saayir du ñëw loolu lan nga ci yëg wala ëllëg nga koy xaar.
waaw maanaam gis nga nit maanaam bëgg mooy lépp seen Ahmadou Diop dafa àggoon ci wax ne mahabbatul habdul xadimi wirdi wax wala daa sil xaar si xayra wirdi nee na wirdi yi nga xam ne moo gën a rëy ci yàlla mooy bëgg sëñ Tuubaa man nag fi ne damaa jàpp ne bëgg gi maanaam wirdi bi gën a rëy ci man te yàlla mooy bëgg sëñ Saaliw bëgg nag nit ku ne ak na muy bëggee ndax mbëggeel daa bëri façon waaye bëgg maanaam doomu aadama dara gënte fort ci moom li nga xam ne mooy deretam maanaam doomam nit nag saa bu jëlee doomam muy ab taawam moo xam muy góor moo xam muy jigéen bu dee jigéen am na ñoo xam ne xëy nañ sëriñ bi ba duñ ko tuddee ku dul waajur sëñ Saaliw muy soxna Faat Jaxate bu dee góor nag amuñu keneen moo xam suñu waajur bu góor ak suñuy nijaay ak ñoom xooluñ ci kenn sëñ Saaliw mooy suñu lépp tey jii damaa wax ne tey jii nii sama yàlla mayatoon beneen doom bu góor moom laa koy tuddeewaat waaw loolu moom yëg-yëg gu rëy koo xam ne dama koy am sama diggante ak moom yëg gi it maanaam doonul lu ñuy wax ndax daa am loo xam ne olof day wax ne lu feeñ xol feeñ ci kanam waaw lu ne ci xol feeñ ci kanam loolu daal moo waral moom yëg-yëg boobu daal maanaam mënuñ ko misaal daal luñ mënti misaal la waaw moom daal luñ mënti misaal la wax dëgg yàlla ndax xamuñu ku dul moom ko xamuñ ko la waykat waxoon ne dañoo mujj mel ne liir bu yaayam ja xëy na mes mu dëkkee ji jooy kenn mënta nax ba mu bàyyi ko Serigne Saliou woo raw bàyyi ci ñun nii teeraw na ndey xanaa am misaal rek laa ko def daal ci xam ne ko loolu daal mooy li nga xam ne moo tax suñu diggante ak Serigne bi waaw. mu mel ni yëg-yëg bi for na ba nga xam ne yitte yi nekkoo rek ci Xelcom ji Serigne Saliou fépp foo xam ne ñi nga xam ne waa këram woote nañ fa da nga fay daal di teew fësal fa sa yéene bu wér-wér muy loo xam ne sa diggante ak Serigne Saliou yàgg nañ mën nañ ni donte comme ni nga ko waxee bi nga nekk ci moom tout tànk bu ndaw nga ba jamono ji demee nii waaw nga xam ne kilifa ak mag lépp dugg na teewul lu mu woote rek nga ñëw ci te jot yombut waaw kon loolu nga xam ne du lu ndaw ci tool yi damay dégg ñu ci bari naan buñ dikkee ci tool yi dañ ciy fas seen yéene bu baax a baax ndax yaa ngi fiy fas wala boo fi fasee tamit ndax yaa ngi koy gis waaw loolu day pas-pas la boo xam ne gis nga doomu aadama lépp loo xam ne yaa ngi koy def te yéene ji sell jëkk ca na nga xam ne boo ko yëgee ak boo ko yëgut yàlla defal na la ko pàkk bii nag waxuma la sax jëmmi sëñ Saliou rek waaye ko xool ni mu demee rek nga xam ne fii moom lu fi waaye fas te ànd ci yéene ju sell sëñ Tuubaa defal la ko loolu day lu wér ndax pàkk boo xam ne kenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi da ko fàkkoon ñu bëri soxla woon ko yàlla suñu borom dogal muy ab cëram mu jël ko ca booba ak na meloon année 92 mu gorlu ko def ko ni ba 93 mu sanc ko indi fi ay doomu aadama di leen yar leen tër bi nga xam ne lu dul jàng alxuraan jàng xasida ak tudd yàlla amu fi woon ci pàkk bi ak liggéey pàkk booba lépp lu fa waay ñaan lu mu mën di doon na nga xam ne loolu lu yàlla maanaam lu yàlla mën a def la ndaxte de yàlla suñu borom moo wax ne ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli la kon képp koo xam ne yaa ngi ñaan suñu borom la nga ñaanoon ren la nga ñaanoon daaw gisoo ko ren na nga xam ne la nga amoon la nga ñaan ko yàlla defal na ko ndax nit dara mën na laa war a dal nga ñaan suñu borom mu jël la nga ko ñaan fànqee ko la waroon dal waaw loolu daal moom maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi ci pàkk bi di fi ñëw te am ñoo xam ne xam nañ ci dara ndax am na ñu fi ñëwoon daaw fas fi am ñu fi ñëw ren fas fi am ñoo xam ne ñëwoon nañ fi fas fi lañ fasoon yëpp suñu borom def na ko kon daal maa ngi loolu it ma ci jàll di lancer wala message képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu bërëb bii bërëb bu fajukaay aajo la képp koo xam ne ñëw nga fi aajo joo am dee ko fi fas waaye nag ci kaw yéene ju sell waaw loolu daal mooy doon li nga xam ne dinaa ko jàllale ci mbokki taalibe yi. Baye Xabane jën yéene nga am ci Serigne Saliou ak ci fii nga xam ne mooy Xelcom jën yéene. xanaa di ko jëfal rek ba keroog ñu sàngoo suuf waaw yéen bi mooy yéene ji nga xam ne moom maanaam bu ko waxee mën naa na point rek. sa dernier kàddu lan la. waaw sant Serigne Saliou rek sant Serigne Saliou di leen sant yéen di leen sant wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen am ngeen yéene am ngeen pas-pas ci liggéey bi ko ci mel ne Serigne Saliou maa rahmati nga xam ne fu Serigne Saliou xewlee day jóg ànd ak équipe bi yëpp sëñ maamu nag mbokki taalibe bi yëpp buñ dikkee di ànd ak nit ñi liggéey ba noppi booleeg di jël ay image di ko dugal ci réseaux sociaux yi nit ñi di ci jariñu te xam ne maanaam am na ñoo xam ne ñëmuñu woon daaw waaye buñ gisee vidéo bi da tax seen xol ñëw wu ci sëñ Saliou loolu lu rëy la loolu maanaam ñi ngeen di jël ak ñi ngeen di jëlal sax xamuñ loolu waaye loolu fi mu ne maanaam liggéey bi ci ne rek ku ci sëñ Tuubaa fay loolu rek maanaam attanoo yi woowu kon daal ñu ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom defal leen kattan yokk leen defal leen xéwal barke xasida yi ni nga ko waxee dafa am loo xam dañ ko defoon daaw te li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi jig na la te yaakaar naa ni loolu it kenn du ko dégg bay fat say nopp Baye Xabane yëkkatil ñu li ñu yëkkatiloon daaw maanaam lu mënta ñàkk la amul ngànt xam nga rek maanaam léeg-léeg baat bi day xaw a kii loolu daal moom manqué tub moom mu melee bëgg nañ ko café moom buñ ko na seen xel yi del yéen ñëpp xam leen ne seeni mbir demoo ko yoral boppam ba tey dara ump ko na ngeen xam ne seen yéene ci moom yàlla def na ko lu ngeen gisagul waxtoom wa daa jotagul lu jot
dogoy daal di def mu gaaw sun waaje moom yàlla may na ko na ngeen xam ne moom daa laqu waaye ba tey demul ku xam-xam ne daa xóot waaye ba mu tax nga weddi ko xanaa gisu leen kam feeñu dalal ko ab loxoom ne saa loxo baa ngi waaju jaaxli na jàpp ko ay Mbakke saa way wi nangul ma ko def ko sun fajuk aajo fii ak fee ba nit ñëpp dégg ko yamal foofu Seex Njaareem te jox gaay ab daal beneen yoon nga ñëw jooyaat ko yàlla na nu fekke ko na bur yàlla dolli wóolu njool Makka ak teral ku tedd ga ko ke tax bur yàlla sàmm ko malaali wal asaabi fekk yàlla moo di buur li fekk ngeen gu yónneen gaay yu baax yaa ngi tagg ko addi sëñ Sadim 221 TV Serigne Saliou Maw ci réseau bi Serigne Modou Mamoun Sène ñàkki bàkkaar ci kaddu gi ñu àndoon ceeg Serigne Baye Xaban Gueye ku dégg kaddu yi xam ni ku dëggu la te it ku bëgg Serigne Saliou la ku Serigne Saliou ñor la ñuy soññ ci ndaw yëpp ci bëgg Serigne Saliou ak ne ci liggéeyal ko gaay jaa ngeen jëf. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.